ñoo ànd jëfal Serigne Saliou yu jóge ci ay gox yu fasantikoo waaye di ziyaara bu baax jëwrinu zone Louga sëñ Khadim Diop moom tamit mu jottali ñu ko ci mbooleem commission yi nga xamante ni si ñoo tënku ci fondation ànd jëfal Serigne Saliou di santaat bu baax tey ziyaara mbokk yi nga xam ne ñoo fi teew comme ni nga ko waxee muy ay invité waa kër sëñ Fallou yi ak waa bustaanu xelkom yi ak waa quartier kër Serigne Saliou te sëñ Khadim Fall di sunu wëllëre ànd ak ay mbokki boppam ñoo ngi leen di nuyu bu baax di leen ziyaara di ziyaar ñi ñu fi jiitu te doon jàng xasida ku ci mel ni sëñ Khadim Diba ak ñi mu toftalanteel ñëpp ñoo ngi leen di nuyu di bëgg lool ci njàng mi di ziar mbokki soxna yi ci sunu ginnaaw te di leen dalal di sant yàlla aussi ci sens bi ngeen ñu defal mooy ñu ŋàbbaat ab rajo di waxtaanee Serigne Saliou loolu di tawféex bu yaatu ci ñun ndax waxtaanee Serigne Saliou mooy waxtaanee Sëñ Touba te waxtaanee Sëñ Touba day yokk aw fan daa bokk ci liy guddal fanu doomu aadama muy waxtaanee Sëñ Touba nga xam ni chrono dunduk doomu aadama la koy doxal daa bokk ca la koy pause mooy waxtaanee Sëñ Touba te waxtaanee Sëñ Saliou yooyu waxtaanee Sëñ Touba ñu am ci temps bu gàtt bëgg cee leeral lu yaatu ci diggante Serigne Saliou waaye rawatina ki nga xam ni moom la ñuy liggéeyal muy Serigne Cheikh Mbacke moom Serigne Saliou ndax daanaka Serigne Saliou ay mbiram daa nëbbuwul jëfam nëbbuwul kàddoom nëbbuwul daray Serigne Saliou nëbbuwul kenn ku ne am nga cër ci Sëñ Touba ba seddu waaye Serigne Saliou moom daa ñëw xool fépp muy Sëñ Touba mu dàmbe ko mooy léppi jaam kenn ku ci nekk sag wet rek nga ne waaye Sëñ Saliou daa ñëw moom dàmbe jamono loolu nag Sëñ Touba ci jëmmi boppam li koy wéral mooy Sëñ Touba ci jëmmi boppam moo wax ni Serigne Saliou mooy mottali ay yéeneem yéeney Sëñ Touba nag damaa jàpp ne da caa bokk mooy dajaleen jaam ñépp nos leen ci genn buum di leen liggéeyloo ci yàlla kon bu ko Sëñ Saliou defee Sëñ Saliou day mottali yéeney Sëñ Touba Sëñ Saliou it Sëñ Touba da ko junj ay yoon tagganeegul àdduna xam nga loolu fi mu toll moo lay xamal ni Serigne Saliou préparation sunu borom tabaraka wa taala la maam waxuma Sëñ Touba ci jëmm jéggi naa loolu waaye borom bi nga xam ne mooy càppaacoli gi bi mu bëggee ramm jamono ci la sàkk Serigne Saliou maam waxuma Sëñ Touba ci jëmm jéggi naa loola li tax loola mooy Sëñ Touba bi muy waajal Serigne Saliou booba Serigne Saliou ganeegul adduna ci wàllu zahir booba way juru Serigne Saliou jëlee guñu ko mbaakol ci wàllu zahir bi Sëñ Touba jógee ci tukki bi damay faral di bari lu ma koy nettali bi Sëñ Touba jógee ci tukki bi ñëw Louga ñëw bari jàmm siise ñëw ñaxal bi mu àggee ci dëkk bu tudd Màkk kër Samba Babou la ko fa ab seexam fekk bu tudd Serigne Mor Absalo ziyaare Sëñ Touba Sëñ Touba laaj ko ana Saalihu te booba Sëñ Mor Absalo amagul doom ju tudd Serigne Saliou mag ñi dañ daan def bu leen Sëñ Touba laajee duñ ko gàntal lim leen laaj dañ naan ko ma nga fa booba Sëñ Mor Absalo amoon na tout tànk waaye da ko tuddewoon ku baax ki Sëñ Mor Absalo ni ko Saliou ma nga fa sëriñ bi jóge Màkk kër Samba Babou delluwaat sànnu si ca weeru koor woowee mu fa nekkoon sëriñ Mor Absalo fekkaat ko fa bokku ca korite ga Sëñ Touba laajaat ko Saliou mu ni ko Saliou ma nga fa bi Sëñ Touba ñëwaatee Mbàkke Kajoor ngir ziyaare barabu Seex Adama Gueye bi fa la ko Sëñ Mor Absalo fekk ni ko soxna sa am na gan mu ne ko tudde ko Saliou kooko laa la doon laaj te lii ma lay wax 1902 la
booba la sëñ Tuubaa doog a ñëw ci tukki bi booba way juru sëriñ Saliou wu jigéen ci wàllu zahir jógeegul mbaakool ñëw ci ëttub sëñ Tuubaa moo tax ma ni sëñ Saliou sëñ Tuubaa da ko teel a waajal moo tax léegi bi xalifab sëñ Sam bi mu ñuy leeralal ci sëriñ Saliou ak mujjëm ni mu mujje ba pare dajale fii dama cee dégg ni li ma daan wax ni sëñ Saliou muslih bi moom daf ñu ko leeralaat tey ba tax na sëñ Tuubaa sax bi muy jëfandikoo baatu muslih ci jaalibatul maraaxib turu sëriñ Saliou la andi xëy na sax wax ja am na ñu man ni yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo ko tax a jóg waaye maam sëñ Tuubaa bayitam bu ne bu dëppoog turu doomam maqaama joojee la doom jey taxawe moo tax bi sëñ Tuubaa waxee ni salli ala saalihu wax wa muslihu gis nga asaadiqu siddiqu salaatan tuslihu gis nga baatu saalihu la sëñ Tuubaa jëfandikoo ci muslih bi baatu saalihu la sëñ Tuubaa jëfandikoo ci muslih bi waa léegi lan mooy muslih mooy kii tiggali jamono muslih mooy kii rammu jamono muslih nag ci jamono bu kirtige lay ñëw muslih mooy ki nga xam ne day fekk tey jëwrin ay ñaawteefam bari lool ay mooy yàllam bari lool adduna sépp woon ko ginnaaw jéppi ko ba bu doon ku ñuy wër ci mbaax la doo ko fekk fa ñuy defe lu baax muslih bu tabbee ca kookee day rocc ci loolee nekkoon ca moom tabbal ko ci mbaax muslih bu la fekkoon ci li gën a ñaaw ci àdduna dala fay jëlee tabbal la ci ci li gën a taaru ci àdduna sëñ Tuubaa nag dafa wax ni maam saalihu nag mooy muslih bi sëñ Saliou mooy ki nga xam ni mooy jëlee jaam ñi ci ak ndëngate andi leen ci ak njub muslih nag du ñëw ci jamono ju baax lu ci ëpp ci ak ñëwam jamono ju bon lay doon jamono ju yàqu léegi nag ñu natt jamono ji sëñ Saliou ñëwee mooy diggante sëñ Saliou ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam lu mu gàtt junniy at yi teg na lu bari waaye ci mujjug yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yonent bi da ci daan ñaan yàlla na ko yàlla tiggalil xeetam wi mujjug jamono amul wàlliwu yàlla bu ko mësta moytu mujjug jamono amul xutb bu ko mësta moytu mujjug jamono amul kenn ku ci mësuta tiit maam mujjug jamono moo jaaxaloon gaañi yonent bi sallallahu alayhi wasallam bu dee mas naa jaaxle ci aw xeetam mujjug jamono tax muy wax mujjug jamono nag la muslih ñëw mujjug jamono la Serigne Saliou ñëw waaw est-ce que daa dikk rek di wane ni moom doomi borom Tuubaa la déedéet waaye daa dikk dëggal li sëñ Tuubaa waxoon lin qaadatil ujuur wal masaalih bi tayyi wal jasbi wa inni saalih sëñ Galaay Samb jàng ko léegi nga xam ni xasida googu at mi ko sëñ Tuubaa bind at mi sëñ Tuubaa du ko caa tudd faydul baaxit xalaa'id maam at mi bi nga xamee ni sëñ bi ñëw na njëreem rek ci la rëdd xasida googu te da ca baaxoo woon moom gàmm bu waxtu gàmmu teroo maam mu di ci tagg rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam moom juróom-benn weeram yi noonu ma ko waxee salaatu sitta bi maddehi sitta moom bu xasee dëgmal yonente bi sallallahu alayhi wa sallam kenn mënu koo dévier boo def xasida gi mooy li xaalati ujur wal masalih bi tey wal jas we ni salih xasida gi mu nekk faydul baax xalaa yi da sëñ Tuubaa boo demee ci njëlbeenu wax yi sëñ Tuubaa dafa ni sëñ Tuubaa dafa wax ni lin xaadatil lu ñu dajale la al ujuuru mooy payoor ya wal masaalih di yu baax mooy payoor yi maam mboolem kon li sëñ Tuubaa liggéeyoon ci niñ ko mën a waxee maam payoor yi ba maam lay lu baax la ñu dajale mu ni bi tey bi mu agsee ci man wal jas bi ba dal ci sama dënn wa inni saalih ci laa doonee sëñ Saliou may wax ni kon sëñ Saliou foofu la wuute gaa yi maam kenn ku nekk da nga ni sa waay mooy sëñ Tuubaa waaye sëñ Tuubaa moo ni mooy sëñ Saliou ba pare waxuma sëñ Saliou dafa dem jëli soxna su tedd soo xam ne sëñ mujjee way juru soxna Xadi Mbàkke bokk surtout maam maaram la mook sëñ Tuubaa ñoo bokk menn maam bi mu jébbaloo ci sëñ Tuubaa fekki ko gànnaar bi ko sëñ Tuubaa di gërëm sëñ Tuubaa dañu ko yàlla gërëm na la yonent bi gërëm na la man mii gërëm naa la kon man ngaa delluwaat ca mbokk ya sëñ mujjee Mbàkke ni ko bu ma yàlla gërëmee yonent bi gërëm ma nga gërëm ma toog ci sa keppaar di la liggéeyal moo ma ko gënal maam pas-pas laa lay wax maami sëñ Cheikh ki jur way juróomu jigéen
soxna Xadi moomu bi mu dikkee ci loxoy Serigne Saliou da doon jàngale ak taalibe di jàngale alxuraan moom daa tërbiya ay murit soxna Xadi sëñ Béthio nee na soxna Xadi moo ko njëkk a won ni ñu toppe ab sëriñ soxna Xadi way juru sëñ Cheikh nee na moo ko njëkk a won ni ab taalibe di defante akub sëriñam soxna Xadi moomu sëñ Saliou da ko yoroon ci daara yi muy jàngale alxuraan waaye di toggal donga yi ba 1945 fukki fan ak juróom ci baraxlu mooy bi sëñ Touba jógee ci tukki bi xam nga fukki fan ak juróom ci baraxlu la sëñ Touba gisawaatee njaboot gi bi sëñ Touba di fay Serigne Saliou ab taawam fukki fan ak juróom ci baraxlu la sëñ Cheikh fukki fan ak juróom ci baraxlu la feeñ jamono suuf sa Serigne Saliou feeñe woon jamono muy Boxatul Mubaarak ca Njaareem fa la sëñ Cheikh feeñe jamono di doomi soxna Xadi Mbàkke moom sëñ ma jee ak Serigne Saliou moom Serigne Touba soxna Xadi Mbàkke way juróom soxna maam Fati soxna maam bu sa Touré mii way juróom way juru soxna maam bu sa Touré soxna Fati Mbàkke ak maam Cheikh Anta ñoo bokk ndey ak baay moo tax ma ni sëñ Cheikh ku mu bokkalul càllale ci yoonu murit moo la ko gën a rafetle sëñ Saliou nag daa def la sëñ Touba defoon daa jël Serigne Cheikh jébbal ko sëñ Amsatu Jaxate sëñ Amsatu Jaxate mi nga xam ne sëñ Touba moo ni koon yow maqaamam Seydina Amsa nga amee daan ni ko waaye li ma jaaxal mooy sa dund juróomi baaraam nga yor te Seydina Amsa ak dundam ñeenti baaraam la yoroon sëñ Amsatu Jaxate ba mu demee ba ci mujjam benn baaraam bi daa wadd mu dese ñeenti baaraam kooku leen jébbal sëñ Cheikh mu boole koog doomam ju tudd Serigne Cheikh Jaxate mu di ko jàngal ca daara ja waaye foofu nag la sëñ Cheikh amee lépp ginnaaw dogale yàlla yi ci sëñ Saliou dafa am satala goo xam ni sëñ Amsatu Jaxate da koo jële woon ci sëñ Touba sëñ Amsatu Jaxate dafa amoon ay tool fii ci mbal ñu doon ko wax ñànka marché Ocass am na fu ñuy wax mbal yéen ñi dëkk Touba xam ngeen ko foofu tool yi sëñ Amsatu Jaxate la woon sëñ Amsatu Jaxate moom dafa yóbbu woon ak sat la ko bàyyi ko woon ci sëñ Touba sat la ga réer sëñ Amsatu bi ñu wëree sat la gi gisuñu ko sëñ Amsatu dañu leen képp ku ma andil satala gi danaa la defal ci sëñ Touba lu kenn mësta boobu sëñ Seexa nga ca daara jee jàng wax nañ ni donga yi dañuy xëy di wër sat la gi waaye sëñ Seex day def bu wëree ba agsi bu sonnee agsi ci ngeer dam ma ab bant samp ngir xàmmee ko bu déwénee day dem ca ngeer bu ñëwaatee day dem ca mbi ngeer gam yamoon wëraat demaat ca geneen ngeer noonu la lay def ba gis sat la ga ñëw jébbal ko sëñ Amsa jox ko lam dige woon ca loolee mu ne danaa ko defal ci sëñ Touba lu kenn mës tam dafa yoroon ak sëñ Amsatu dafa amoon ab der bu mu jëlee woon ci sëñ Touba deru barkeelu sëñ Amsatu dugg xalwa fii ci këram gii ca Daaru Minam génn tàng ñàkk tooy xëpp kenn bañ ko jege mu ne bu ko kenn jege mu xëcc ci Serigne Cheikhoum Serigne Saliou di wax ak moom ci wàllu baatin di wax ak moom ci wàllu baatin di wax ak moom ci wàllu baatin ba yàgg mu jox ko derge ni ko barkeelee ko waxtu woo fi taxawee loo wax sëñ Touba mu def ko sëñ Cheikh moomu moo nangu liggéey bi moo tax ma ne liggéey bi sëñ Touba da koo nangu muy koo xam ni sëñ Saliou da koo dencoon nekkuk Serigne Saliou daal di kat ñu bari xamuñu Serigne Cheikh ndax mag ñi noonu la ñuy def mbir buñ ko bëggee barkeel dañ koy denc kooku moo nangu liggéey bi fondation ànd jëfal Serigne Saliou jëlee ndigal li ci ay loxom boobu ba léegi ñu di ko ziar kon ñoo ngi tuub ci kàddu yi ak guddaay bi bëggoon naa mu gën a gàtt waaye li ñu bëggoon a leeral rek moo mel noonu maa ngi tuub bu baax a baax di ziar mbokki taalibe yi góor yi ak jigéen ñi mag ñi ak ndaw ñi di sant bu baax a baax di ñaan fekk bopp di jëm kaw tànk di jëm suuf yàlla di yokku fan wu gudd Cheikh Mamadou Muntaxa